بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبي الكريم سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته واسترسل برشده إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا أهل دار الخم yéen waa kër gi maa ngi leen di nuyu lu bari di leen siyaar di sàkku ci yéen ñaan di leen ñaanal yàlla ci weeru barkeel bi nga xam ni mooy baraxlu nu nekk ci cat li di weeru Seydina Muhammad nu dëgmal nag suñu weer di weeru koor yàlla nañ ko taafeerlu ak jàmm te yàlla bu mu nekk suñu mujj ki koor ñu ngi ci bandu fukkeel ak juróom-ñeent ci sotu baqara suñu borom ni yaa ayyuhal lazina amanu yéen gaa yi gëm kutiba farataaleef na aleykum ci yéen asiyaamu koor kama kutiba nañ ko farataale woon ala lazina min qablikum ci ñi leen jëkkoon ca xeet ya laalakum ndax lee tattaqoona ngeen ragal yàlla tattaqoona ngeen teet mooy ndax koor day damm bànneex bi nga xam ne moo doon commencement ba yonti yàlla Adama yàlla woorloo na ko fanweeri fan ndax wax nañu bi mu lekkee ca garab ga moo Awa desitu garab ga lenn loo Awa jotoon a wan ca garab ga am na ci biiram fanweeri fan yàlla teg ko fanweeri fan gis nga fanweeri fan yooyu yonent yépp maanaam am na ndu leen yàlla farataale ci ñoom koor waaye koor nag na nga xam ni dañu daan woor ku digga dina ñëw wax ko boo xam saa ndogu rek boo jullee gee koor tàmbaliwaat na ba ëllëg ca jant bu so foo jullee gee koor tàmbaliwaat guddi gi ci doo dajeek soxna si benn yoon ci weeru koor wi waaw loolu kon koor gi metti woon na ci kalaasu Abdoulaye Mbaye gi lool ak Morisa suñu borom nag ni taqwa boobu la ñuy wut ci koor ndax boo wooree li la dagoon lépp araam la ci bëccëg bi bu koor jàllee lépp lu la yàlla tere woon koor pikir na la pikiru man koo muñ doo bànneexoo jigéeni jaamur doo lekk lu la lewul doo naan lu la lewul kon tàmme nga ko ci bëccëgu weeru koor waaw te xiif bi nga xam ne tam xiif nga ko ci bëccëgu weeru koor danga ci yëgee mettitu xiif ba ku la yaakaarati ci lu mu lekk boo ko amee danga ko dimbali kon koor day defar nit mun naa yaa man ay fan la maa doo daati yu ñu lim waaw wala muy ay waxtu ci lim yu ñu xam muy lim bu ñu xam fa man kaana képp koo xam nekk na min kum ci yéen maridan di aji feebar wala safarin wala mu nekk ci tukki faydatun na jàpp lim ba fas ko yéene fay dégg nga min ayaamin uxara ci yeneeni fan wala la si war na ci ñi nga xam ne yutiquunahu koor daf leen di sonal seen taaxa seen énergie lépp dañ ko ci sotti ba bu koor jotee bàyyee leen feebar boo xam ni dootuñu ko man wala boog wala la si war na ci ñi nga xam ni laa yutiquunahu duñu ko àttan amuñu kàttanu mën koo woor lu leen war fidyatun jotu taamu miskinin ñamu miskin maanaam bis bu nekk dañu joxe mudd la not ca dund waa réew ma kon fi mu ne daal boo joxee 2 kilo ceeb wala njëgi 2 kilo ceeb kon dana doy waaw ci ki mënta woor waaw Ibn Abbas ne ilal amil ndare aji ëmb wal murdi ak ku nàmpal isaaf tarataan bu ñu dogee xaw fan ngir ragal alal waladi ci seen doom seen ëmb fi inna baaxiyatun aji des la bila nasxin ci lu dul man suuxal waaw su ko defee
ñooñu daal bu dee ci ngiru imam Malik duñu lele dañuy fay ñii ni waaw dañuy lele fa man tatawaa képp ku coobare xayran aw yiw nag dolli li nga xam ne mooy li regg miskin foo wa xayrun moo gën la xoo ñeel ko buñ dee joxe ñaari téeméer yow boo joxee junni tuwarkàlla baax na waaye tukki baag feebar baag amu baag yépp ak mage ga yàlla teg ci ni watta sumu ngeen woor xayrun moo gën làkkum ñeel leen dog ak lele ndax bu koor gi jàllee nga wi ñu ko di fay soo dee fay bor bi dina la wàcc waaye li nekk ci biir koor moom loolu du génn koor gi xeeti yiw yeeg yërmande yi ci nekk ndax fukki fan yu yërmande yi fukki fan yi njëgal gi fukki fan yi ngoreel gi ci weer yi rek la te it 24 heures yi bu nekk ci weeru koor suñu borom tabaaraka wa taala dina goreel juróom-ñaar fukki junni yoo xam ni safara lañu waroon a dem nee na buñ demee ba guddi alxamis gi jëkk ci weeru koor lim daan goreel par 24 heures ba koor gi tàmbalee mu totaali ko goreel lu ni toll ci guddi alxamis gi alxamis guddi kati guddi àjjuma guddi kati mu totaale loola goreel ko ba laylatu qadar lam daan goreel ci 24 heures loola mu boole ko yépp goreel lu ni toll ci laylatu qadri bu ñu demee ba nga xam ni nag ñi ngi kori nee na fa jullikaay ba moo tax ñu bëggoon ñi julleeg ñi am ngàntak xale yi ndaw yeeg yépp ñépp teewe jullikaay ba ndax bisu ngoreel la bisu jël ay kado la loolu lépp yàlla dana goreel lu ni total lu ni toll goreel ko ci li nga xam ne nag bisu mooy bisu korite fa ñuy jullee bon yàlla ne sahru ramadan weeru koor la si mooy weer wi nga xam unsi la wàcce na fii ci moom alquran jële ko laxul mahfuus indi ko ci asamaani àdduna si uddan ngir jubal nee na li naas ñeel nit ñu bayinaati ak lay yu leer naññ minal huda nee na ci njub waaw bi ma yahdi ila laq luy jubale jëme ci dëgg minal ahkaam tukkee ci àtte yi wal furqaan ak luy teqalee loo xam lu dagan la ak lu daganul ak dëgg ak neen fa man shahida képp koo xam ne teewee na seede na min kum ci sahara weer fal yasumhu na ko woor waaw man kaana képp ku nekk na maridan di aju feebar aw ala safar wala mu nekk ci tukki fa iddatun na jàpp lim ba fay ko min ayaamin oxara ci yeneen fan da ko baamtuwaat ngir ñu bañ a yaakaar ni dafa man soo nee na waaw fa man shahida képp ku teewe yuri dana nam laaw yàlla bikum ci al yusra yombal wala yuri nam bikum ci al usra ak jafeñ wali saa ngir loolu abaaxa daganal na lakum ñi la alfitra dog fil marat ci feebar safara ak tukku wala kaw ni saalika ak ngir nekk loolu daal di maanaam illa ja wali tukmiloo ak ngir ngeen mottali nag nee na al iddata limba limu weeru koor wa la nga dogoon wali tukabbirullah ak ngir ngeen màggal yàlla ala maadaakum ci lim leen gindee jubale leen ci seen mandargay diine loola waral booy julli ji kabar yooyu allahu akbar kabira walhamdulillahi kasira wa subhanallahi bukrata wasila la ilaha illallah ñu koy julli jee walakum walaalakum dax leen tashkuruna ngeen sant kon wax na la ni koor bi yàlla bindee doomu aadama bakkan ak ruu bakkan ak xel yàlla dafa woo bakkan ni ko bakkan kaay bakkan ni sëcc taxaw yàlla ni ko mën a kan mu ni ko yow yàlla ni ko yow kan mu ni ko mën a man mu baamtu ko répété ko ñetti yoon mu lànk bañ a reconnaître yàlla dugal ko safara téeméeri at génne ko moom bakkan ni ko yow kan mu taxaw rek ba tey ni mën a man mu ni ko mën a kan mu ni ko yow ñaari yoon ba ñett yàlla dugal ko ci géeju xiifal ko génne ko ba mu ko génnee daal ko ni yow kan
mu ni ko man maay bakkan jaam bu doyadi mu ni ko man akan mu ni ko yaay sama borom. yàlla xam ni kii kat mbiram doon na koo xam ni boo amee fukki weer ak benn ba ko fukk ak ñaareel nañu ko def teg ci kawam lii muy woor weeru yàlla ndax mu yar bakkanam muy entretien ci moom weeru yàlla. kon loolu bokk na ci li waral koor. koor daal mi ngi noonu. Ramadan day lakk ay bakkaar te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bépp yaram woo xam ni suux woo xam ni sax na ci li nga xam ni mooy riba mooy bakkaar safara ci gën a yey. ca koor nag dafay seeyal suux yooyu nga xam ni war naa mën a yóbbu borom safara. waaye nag boo xel yàlla ni ko kaay mu dikk mu ni ko mën a kan mu ni ko yoway sa borom mu ni ko yow kan mu ni ko man maay sa jaam bu doye di bi ñu wax xel. mu wax ko ñetti yoon mu reconnaître suñu borom ni ko fu ma la def yaa fa gën a tedd. moo tax borom ibnu asir ni wa kullu taklifin bi sartil aqli ma al buluuxi bi damin aw amli bépp togg jëf daal ci sartu xel ànd ak mësër ci deret wala ëmb aw bi manin wala góor akum ndoxam aw bi manin aw bin baati shaar wala boog saxu kawar ci lu dul kawari bopp kawari suuf kawari poqtaan aw bi samaani asrati awlan saar wala boog fukki at ak juróom-ñett bu dee ci ngërëm ilamaan malik wala boog fukki at ak juróom ci saafi. waaye weer yeeg at yi lu mu bari ak saxu kawar ak ëmb yeeg yëpp ci am xel nekku fa donte waaj daa am juróom-ñaar fukki at ci amulum xel dara waru ko. waaw dégg nga kon daal noonu la. wala lakum tashkurun buur yàlla ne isa saalaka ndem laaj na la ibaadi sama jaam ñaan yi ci man fa inni naka man xaribun aji jegeñ laa jege naa leen ci xam lool. ujibu danaa wuyu daawata daahi woote bi aji ñaan wala boog woote bi aji woo isa daani ndem woo na ma bii naa lati ci may ko amal ko masa Allah mu laaj. kon de xam nga ni kon portable yi dëggal na loolu. fal yastajibu nañu sàkkoo wuyu nañu jéem wuyu li ñeel ma ak lu leen bëgg gàllankoor rek nañu lànk ba wuyu ma man nag dama leen woo. buñ bëggee ma wuyu leen nañu ma wuyu bi taat ci topp wal yow mi ne te ñu gëm nañu saxoo gëm bii ci man laallahum ndax lay yar su doona ñu jub ñu génne ko. suñu borom ne oy la dagana leef na làkkum ñe leen laylatu siyaami guddi koor arafatu mbeej ilaa nisaayikum ci seeni soxna. dañoo man soxaloon ci njaal benuk lislaam araamal lekk araamal naan ginnaaw julli gee ba li nga xam ne mooy wori nañu guddi gi yëpp dañ ko daan woor. moo tax aaya bi wàcc dafa am benn saaba boo xam ne dafa ñëw ci kër gi rek dugg nekk soxnaam rek soxnaam yi ko soxnaam daan bégale loola mu mel ni dafa yëngal bànneexam rek mu daal dal ci kaw soxna sa. bët set mu dem ci yonent yàlla Muhammad waxali ko dal ndekete ñu nekk ku nekk juum na ci loolu ci soxnaam yu bare juum nañu. yàlla ni kon léegi daganal naa guddi gi mbeej sëy ak seeni soxna ba keroog ñuy wari koor gi di bëccëg rek. bu dee lekk gi nga xam ni nag ba tey itam mooy lekk ci guddi gi weeru koor li ko daganal dafa amoon ku ñuy wax Salmatu ibnu Qaysin baykat la woon mu dem bay ba wàcc bi mu dikkee jant so mu war a dog ne soxna su nekk ku négligé wala muy ku yeex balaa ndogalee pare rek gee julli nañu ko koor tàmbaliwaat na. ñëw si daal di koy yee ni ko sama sëriñ jógal ñam yi pare na waaye alxayba yow de fande nga tey de doo reer doo ndogu. mu daal di continuer kooram bët set mu demaat ci tool yi ca bëccëg mu daal di xëm. yàlla daganal lekk guddi gi kon daganal na sëy bi léegi ngir njuumte lool daganal na lekk gi ngir ko xëm yépp di yërmande ci xeet wudul Muhammad amul lool. kon na ñoom jigéen ñi libaasun ay càngaay la ñu làkkum ñee leen. góor jigéen mooy càngaayam mooy soxnaam mooy suturaalam comme ni yére di suturaale jëm. wantum yéen libaasun ay càngaay ngeen la na ñeel leen yéen it yéena leen di suturaal.
yéen leen suturaal ndax kenn ku nekk yàlla da la bind am côté boobu manqué sa morom moo lay mottali alima xam na allahu yàlla annakum naka yéen kuntum nekkoon ngeen taxtaa noona di wuruj anfusakum seen bopp ci sëy bi ngeen sëy guddi li nga xam ne mooy koor loola waqa salika li amrin wala umar wa xayruhu ci moom loo daloon wala keneen waa tasaro ñu daal di waa tasaro nee na ñu daal di ngàntul fa taaba mu jéggal aleykum ci yéen mu nangal leen seen tuwaafa mu baalaankum ci yéen léegi nag comme yàlla dagal na baasiro on na jonjoo leen ak ñoom man ngeen a sëy ak ñoom wabtaxoo te ngeen sàkku maa kataba la mu atte laaw yàlla lakum leen ci daganal ko ci mooy seeni soxnaa tax muy wax ak riisoog seeni doom ak yooyu waaye damiru nisu jooju bu mu tax nga defee ne jigéen ñëpp wakkuloo lekk leen wasraboo te ngeen naan loolu moo daloon ki nga xam ne ma nga ca tool ya atayata bayyana ba mu leer atayata bayyana ba nga xam ne leer na naññ lakum ñe leen alxaytu nee na wëñ ga alabiru gu weex ga mi ne xayti la sodi ci wëñ gu ñuul ga loolu nag mi ne fajar ci fajar lam ci nam rek muy xaru fajar ndax fajar bu xaree guddi gi day des ci suuf fajar ji nekk ci kaw mu mel ni wëñ gu ñuul ak gu weex am na saaba yoo xam ni loolu lañ jàppoon dafa amoon waa joo xam sax dafa jël tënk bu ñuul ak tënk bu weex def ci ron gemenaayam di ko xool waaye ba mu koy xool ba mu koy xàmmee naañ na waaye ñu mujj laaj ko sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonent bi rek mooy ki nga xam ni moo xam alquran moom la ko yàlla jàngal mooy leen xaruk fajar la ci nam su ma atimo topp ngeen mottali siyaama koor ga ila layli ba ca guddi waaw wala tubaasiruuna bu leen jonjog jigéen ñi nag wantum yee mbir moom yéen a aakifoon ngeen di woy intikaaf mooy fukki fan yi nga xam ni fil masaaji ci jàkka yi mooy yu mujj nga jël say matukaay yëpp jël yi ngay soxla yëpp dem ca jàkka ja nekk fekk ci jumaa lañ koy def nag ndax ku koy def doo génn te faaw nga génn dem julli ji jumaa kon boo ko fa defee doo delluwaat sa kër di ànd ak sa soxna wi ñu ko dikk di mottali fa jàkka ja ngay nekk ba ñu weer wi feeñ na nga génn sa kër dem ca kër ga dafa am waa joo xam ni bu ma saa soxla soxnaam day dem ànd ak moom ca kër ga daal di waajaat dikk fii nga xam ni mooy ca jàkka ja yàlla ni bu leen ko defeti loolu bokkul ci itikaaf tilka at yooyu ñu tudd udoodullahi mooy day la yàlla yi mooy borne yi war na ngeen taxaw fa falaa taqrabuha bu leen ko jege soo ko jegewul doo ko jéggi ka saalika naka noona yu bàyyi dana leer allahu yàlla ayaati ay kawteefam li naas ñel ni laallahum ndax lee ñoom yettaqoon na ñu ragal yu araamam wala taakulu bu leen lekk amwaalakum seen alal baynakum seen diggante ne bil baatili ci neen lu araam ci sariya lu mel ni sàcc lu mel ni këf wa tuddloo maanaam wala tuddloo bu leen ko jottale ko ba tey bi haa ci moom lekk ga nee na ilal ukaami ci attekat yi waaw xoolal loolu rek wa tuddloo jooju mi ngi nëbb wala tuddloo maanaam wala tul xoobu leen sànni bi haa ci moom ci yóbbu ko ci alal yi ci wàllu ger ilal ukaami ci way atte yi li taakuloo ngir ngeen di lekk ci atte yi farixan ab kuréel min amwaali naasi ci alali nit ñi bilismi ci bàkkaar moon ci wàllu ger wantum yéen taalamoona ngeen xam ni yii ngeen di def yéen a ngi yàq yasaloona ko daañ la laaj ci yow Muhammad anil ahillati nee na ci teru tey maanaam ahilla mooy ni weer wi feeña anil ahilla ni nga xamee ni noonu la weer wi def melu ni jant bi xëy rek màgg rëy xul waxal ye mawaaxiitun ay waxtu la li naasi ñeel nit ñi waaw ay waxtu la li naasi ñeel nit ñi bu ñu xamee seen waxtuy mbay seen waxtuy commerce ak seen idée jigéen ak seen koor
wal ajji ak aj loolu ngeen ci xame wal xajji kon ci lañu koy xame kon waa daarul alxam fii la émission bi yam incha allah ba beneen alxamis asa bayaanu linaas wa uddan wa mawisatun lilmuttaqin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu